le contraire loolu déjà lan moo war loolu Franc di dëkk Franc. non xam nga Ama Baldé moom Ama dafa jàpp rek na ba léegi xale la. waaw te it ak lu mën a xew war naa xam ne même bu dee xale am nañ topp ci ginnaawam ñii ñooy adversaire bu Franc. Mour Diagne ñoom ñii ñooy adversaire bu Franc. ñooy adversaire bu Franc barki démb rek gën a parcelle. daan fa ba Dame Sène. waaw te ñoo indi woon Dame Sène. waaw mu humilier ko daan ko jël bu rëy. waaw kon Mour Diagne mi adversaire bu Franc la. adversaire bu Franc la. ba pare xamante nañ ci mbapat yi ndax moom mii da leen compétir ci mbapat yi. boo gisee mu mën a bëri nii. waaw attention. waaw daa am loo xam ne da ko tarbiyee ba am ko. dafa dem ci mbapat yi bëre ba tay ba pare ne ci géej gi di bëre ay champion. oui kon tey jii nii bu yàlla dogalee mu dugg biir parcelle. daan fa. Dame Sène. Dame Sène kenn xam ku ne xam na Dame Sène champion la. oui daan ko yombul. oui kon tey jii moom adversaire am normalement. ci ñooñ ci la war a bokk. daan Dame Sène teg si. vraiment kii moom waaw. te Double ay Moteur xam nga performance la yu am solo moom. c'est waaw Double Moteur di mbëru Bawol boo xam ne bii waaw bokk na ci xale yi Bawol yi gën a yaakaar. si. attention si. kon bu fekkee ne Ama dafa waxee noonu. day wax rek ne man xam nga man tey jii man kenn du ma taxaw ma laaj man nii ne man damay bëre ak Franc. mais moom dafa jàpp ne xale la ba léegi. mais boo nee Modou Dia Padam mooy adversaire bu Franc da nga dàq kon Ama Franc combat bu. non loolu sax du loo xam ne lii. du combat maanaam tey jii nii. maanaam tey jii nii am na combat yoo xam ne yi tax nu muy demee tey jii. Seko Baldé sax ba pour mu bëgg tax Franc day jafe. pour mu bëgg Franc. pour mu bëgg lu war loolu pour. voilà parce que ñooñu ay xale la ñuy bëre. ñii seeni waram la ñuy bëre daan. waaw ki mu daan daanaka mën na ko tuuti papa tuuti mën ko bàyyi. kan ki moom Bombardier. waaw Bombardier la Franc mujj a bëre. waaw Bombardier daa may sens. waaw ba léegi nii tey jii boo ko yootoon tey ne ko. mais est-ce que itam xawul magee loolu Ama. ah non. tollu noonu. non xalaatul tollu noonu. d'accord xalaatul tollu noonu. mooy la preuve mooy. âge yi rek boo xool tey seeni at war nga xam ne mënta demee noonu. mais waaw te it jàpp naa ne. Franc nii. Ama magu ko de. magu ko. déedéet. waaw ay naataango lañ. ay naataango lañu. waaw ay morom lañ ci boo xoolee ay morom lañ ci làmb. ay morom lañ ci diggante aas yi julli mais nag xëy na ci biiru làmb. mais nag performance Franc def quand même ñoom Tyson 2 ñoom Nguer daan fi ñoom Sokh daan fi Franc kii Forza quand même ba daan fi Bombardier jàppoon tamit que logique la mu war a bëri ak Ama Baldé. waaw loolu moom boo ko yeewoon sax du la wax ne man damay bëri ak Ama. kan moom Franc. moom Franc. ah bon. ah si pour yow mosoo dégg mu ne jox leen ma Ama moo ne leen rek. waaw boo muy soow nii sax même bu ñu ma ko joxoon ma jël ko. donc Ama ngay xool ci diggante Bombardier na mu mayee sens ak yooya. gën a rafetal. loolu jotuwul ak bëgg a bëreeg moom. bëreeg moom mbër moom yàgg naa bëgg a bëreeg moom te doo bëreeg moom. moom am na staff am na ay frère am na waa écurie am na ñoo xam ne ñoo koy doxal combat. ci ay combat yu ci bare mbër dina dëkk mbër sax ñu xool ne lii jaaduwul. ñu dem ba ci biir bu jaadu ngeen bëre. loolu mu ñàkk. mais boo Bombardier moom taxoon nga bëreeg Ama. balaa may bàyyi ñëwaat si Assane mooy Ama dafa nekk si situation bu xaw a. kii délicat. mooy Ama xam nga du bëreeg waa Pikine kenn waxale ko. déedéet Boy Niang ak Eumeu Ama du bëreeg Balla Gaye du bëreeg ak Sa Thiès. waaw ndax da nga gis nga ñu ngi ko doon laam-laam mais Jules Baldé nee na non maanaam adversaire u Ama est-ce que demul ba ñàkk adversaire parce que balaa muy bëreeg rek xam naa fin saison de déwén lay doon est-ce que waru woon mën a am benn combat bu mu bëre ak li mu perte yëpp ci combat am temps bi mu perte waru woon am leneen lu mu bëre laata rëg-rëg. xanaa nga ñaanal ma rek bala maa jóge fi promoteur woo ma léegi maa ngi toog ak benn promoteur. waaw xëy na mu jox ma avance léegi bu ma joxee avance léegi. avance pour kan ma jox la ci léegi. pour ku mën a doon. mu jox ma avance léegi. na la Assane yow ma jox la sawal léegi. léegi Ama kan la war a kan mooy adversaire Ama fi doon. non actuellement nii. Ama am na combat yu ne ci diggante bi avant janvier. waaw janvier février mars merci ñooñu ñëpp ay combat la yoo xam ne yi tey jii yaa ngi may laaj ndax du bëreeg Balla Gaye du bëreeg Sa Thiès. waaw maintenant Balla Gaye la ma bàyyee ma ko ak Sa Thiès. à part loolu waa Pikine. waa Pikine moom. kenn du laaj ndax mën ngaa bëri kii waaye loolu moom mu nekk. ñun du ñu bëri suñu biir ndax ñoo bokk noonu nekkandoo suñu 100%. gars yi daw fàq daw ñëw ne 100% ñu ne 200%. bu ñëwee ne 200% ñu ne 300% rek. kon tey ñun du ñu bëri ñu ci suñu biir. waaw jëmb ji. waaw kenn mënu ko boole waa Kër Falaye ba ba ko xoolee nga xam ne ay mbokk lañu. waaw. am de. waaw kon
ci tey beeg yooyu. non parce que bëri nag maanaam seera sax waaye tey jii. mënta bëree comme waa Kër Fall du waa Kër Fall Balde. mënta bëree wax nañu mën nañu bokkee ñoom. même Jules Balde wax na ma ko ak ñeneen ak ñeneen. moom mii xëy na waxtaan nañu ci ba yegg si waaye xam naa ko gëstu naa ko bu yàgg ndax man damay gëstu. waaw boo yor ay mbër moom dox seen i combat. da nga war a xool ñii adversaire ñi mu war a bokkal ak ñi nga xam ne moom la war a bëreel ak ñi mu war a bëreel. macha allah kon donc loolu la ci mën a am lu ñu ci mën a avancé. tey toujours égal à lui-même Alaaji Assane à 24 heures d'un combat d'une journée bu toll nii. nga war a fêter 20 ans fan la waajtaay bi toll est-ce que pareil ñëw nañu est-ce que sponsors yi dikk nañu est-ce que fan nga toll ci waajtaay Assane tey. waaw dañuy wax alhamdulilah xam nga ñu ngi wàcc. waaw suba la événement bi. dañuy ñaan yàlla suba. yàlla suturaal ñu jàppale ñu commencé ci jàmm mu jeex ci jàmm. Inch'Allah. mais li ma lay xamal daal Abou. am nañ ay combat yu neex a am nañ événement boo xam ne Sénégal ñu ngi koy bàyyi xel. dañ ñaan yàlla ñëpp ñëw. ñu dund événement bi. feetu événement bi bokk ak Sénégalais yëpp événement bi ñu dund ko. combat yi bu la si gën a neex nga ne bii la. waaw mën nga après nga ñëwaat si combat yi. waaw combat yi am nañ Cheikh Super Jamono armée bu Ngéwél. waaw am nañ Boy Dakar ak Valdo bu Pikine. am nañ Xeeru Ngor numéro 2 ak Zal Bawal. am nañ Kaw Cissé. ak Feu Rouge. waaw am nañ Fils de Kati Caatu Montagne. yaa ngi dégg Fils de Kati moo nekk Medina. Caatu Montagne moo nekk Fass. mu nekk combat bu metti combat bu doy waar boo xam ne. ñaari xale yi ni ñu bëggantee dafa ëpp. waaw am nañ aussi Fils de BM ak Caatu Jokkul. kenn mosu ci daanu ñoom ñaar ku ne 4 combat nga def 4 victoire. waaw am nañ Saa Daaru ak Feu Rouge numéro 2. am nañ. bi ngay taxawal journée bi ban jinne moo la deewoon ne taxawalal lii parce que mën na am peut-être ci kaw am problème ci combat mais ban jinne moo la deewoon ne taxawalal combat yi. pour waaw xam nga nit lu muy def rek. amu ci expérience. waaw amu ci yokkute. bee boo xoolaat boppam. yàgg nañ def ay journée. def 5 grands combats. oui. yenn saa yi mu am ñu blessé. waaw ñu xaar. yenn saa yi yëpp sotti ci jàmm. mais tout le temps rek. loolu la ñuy répété. moo tax bi mbir mi amee. dañu gën a sant yàlla xam ne lu yàlla dogal rek. dañ ci ànd ak moom. mais wax dëgg yàlla jaaxlewuñu ci. ndax amateurs yi am nañ ci mbégte boo xam ne. te combat yi ni mu mel. billet yu yomb ñoom gëmewuñu loolu. waaw billet yi 3000 5000 10 000. loolu waaw. amateurs yi d'accord. macha allah amateurs yëpp a ci d'accord. ba pare. bi ñu jébalee Aziz bis bi. mu jëlaat ko may ko sénégalais yi. macha allah. def may leen ko mooy. may leen ko jël alburaax di ko def gratuite. loolu yombul aussi. ok kon alburaax moo koy joxe. waaw alburaax ak Baol TV ñoo koy joxe. ak Baol TV du am pay-per-view. non amul pay-per-view. ndax du am beneen télé bu ko joxe tam à part alburaax Baol TV. non ñaar ñooñu ñoo ko joxe. ñaar ñooñu rek ñoo koy joxe benn plateau lay doon ñoom ñaar wala ku nekk sa plateau. non ku ne mun na def sa plateau ku ne mën nga def sa plateau. voilà mais amateurs yi daal. yàkkamti nañ bis bi. dañuy ñaan yàlla rek yàlla yóbbu ñu cee jàmm. incha allah mais lépp loo xam ne buñ ko defee amateurs yi kontaan aussi. duñ ci bàyyi dara. am na xale bu ñu jëlee Joal ñu koy wax Diab Star. naka Diab. waa Diab waa Diab bi tëgg. ki dàq tëgg ci dëkk bi ci la. Diab kay xam naa ko Gala Yékini presque. voilà ni ngi noonu xale bu mën a. moom moo ñëw te yow da ngay faral saa bu tëgg. wàllu culture surtout culture si séeréer bi yow doo ko xaw ma loolu kan moo la ko déy. waaw non depuis bi nga jaxasoog ñoom Doudou Faye ñoom. waaw gars yi daal ba léegi affaire bi. virus bi def la dugg. xam nga làmb mënoo ko wax te amut séeréer. waaw làmb dëgg la faaw mu am séeréer. dëgg la foog mu am mbër yoo xam ne ñi dañuy njuug. ñii di faas. xam nga ñii di pikin. comprendre nga làmb noonu nga koy mélanger ñii di ndaw ràbbin. oui yaa ngi dégg. làmb dafa bari ay amateurs yoo xam ne kenn ku nekk daa am lu lay indi. noonu la ñuy tëggee làmb. day am woykat séeréer am tëggkat séeréer. kan mooy ñëw ban woykat séeréer Mbayang la wala kan. non Ndeye Fatou mooy. Ndeye Fatou Adama Jali d'accord waaw Ndeye Fatou mooy 6 ak 9 la rek. mooy ñëw mais moom it mu nekk maire bu baax. bu mën a woy bu gëm li muy def. moom mooy ñëw mook jàpp. waaw fële. macha allah waa kër Pape Seck. xamante nañ ak ñoom yaay ndikki cuun. xam nga ñoom Ayda Ndiaye ak Njaxat. macha allah ñoom ñooy ñëw pour woykat olof yi. mais gumba yeeg ndaw rabbi yeeg yooyu yëpp. incha allah rabi dañuy ñëw. ñëppay ñëw. waaw moom bis bi daal ñu ngi koy pare. suñu borom daal moo ci des. waaw dañu ñaan yàlla taw mu dimbali ñu. waaw
ñu eggale si jàmm daal. dina yegg ak jàmm incha allah ndax yéen bi rafet na. te liggéey bi itam da nga ci sonn man xam naa da nga ci sonn xam naa ci lu bëree bëri lu metti sax. waaw loo xam naa parce que xam naa tey sax bu dul woon dara sax mënoon nga ci ba ñëw. xam naa jóg dox sax mënoo ko woon ah. mais yàlla baax na dina tam bu la jaralee. faaw yàlla fay la sa yéen ak ni nga sonn. dëgg la yàlla na ko yàlla fay te mu nekk lu gën si yow gën si làmb gën si ñëpp. mais Modja boo déggee Abdou Bakhoum ne adversaire u Franc nga loo koy toll d'accord. lu leer la wax. oui adversaire la. adversaire nga parce que defu fi lu ma deful. oui mooy li mu wax ci kaaw Bombardier noonu rek Bombardier fin carrière la ne. boo ko waxoon père Abdou Bakhoum sax mu may ko sens. parce que tamit day lu muy yóbbu. soo ko joxoon père bu baax mu jël ko. mu jël. ndeysaan. parce que boo dëgg yàlla tam jeexal na ba pare. daan Bombardier ci jamono ji pour man bon daan nga Bombardier mais du lu nit war a tiitaroo quoi. parce que ba jamono jëm siy toll. waaw neexul woon deret. mais daan Bombardier jamono ji. bon c'est comme bëre na ñoom rek combat zibilé laa ko jàppee. boo gisee comme li père wax Ama taxaw. waaw défier kii parce que dafa topp magam di ko dëkk noonu la rafet yu baax di mel. maanaam c'était une manière pour mu arrêter. très bien da ngay am ak bañ tuuti. mais Ama Baldé ñëpp xam nañ ne tamit war na dem feneen quoi. donte que nag comme li nga wax du bëree ñii du bëri. mais adversaire duñ fi jeex. Lac de Guiers 2 mu ngi fi ñu koy ñaanal yàlla. mu Lac de moom Jules d'accord xam naa Abdou d'accord wala Jules d'accord loolu ma jaaxal Ama dafa mel ni bëgg na Abdou mii di manager bëgg na. mais Jules baayam bëggul. ah baayam bëggul yaayam bëgg. ñu bokkal ndey ak baay bëgg. ah bon ah si. te mu dégg ñu bokkal ndey ak baay laa wax. bëgg nañ bëgg naa. baayam laaj naa ko mu ne ma pourquoi pas mooy lan. mais dafa mel ni dama dégg Jules Balde naan papaam daf ko mos a ne ñu bëne ñoom. wala non man moom waxuñu ma loolu. ginnaaw ko dee ñu ber la te yàlla yàgg ma fekki ko. waaw moo koy fekki waat dootuma fekki si maa koy fekki. waaw waxuñu ma loolu. waxuñu la loolu macha allah d'accord léegi kon waaw. non pour man amul gravité ñu bëre quoi. amul gravité. ñaar ñooñu war nañ mën a bëre ak ñu nekkaat si war nañ mën a bëre loolu amul man lu bëri jàpp nañ ne d'ailleurs ñi ay pël lañ kii soo Lac de au passage ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal. war nañ mën a bëre quoi war nañ mën a bëre Siteu aussi bu génnee si Modou Lo moom ak Ama war nañ mën a bëre pourquoi pas. moom ak Ama. oui kan ak Ama. Siteu ak Ama Baldé. Siteu Ama boobu combat moom combat du ko dax. donc bari na ay adversaire quoi. bari na adversaire pour man ni mu réagir woon noonu réaction à chaud la woon rek. ak tamit topp magam teg ko pression. moom aussi mu taxaw ne ko kaay maa ngi ni. waaw mais logique am na si quoi nee na ku la xool xam ne am nga ay traits de parenté ak waa Kër Falaye. waaw parce que loolu dafay wane ne yow quoi. ñoom moom bu dul mbokk sax man ak ñoom am nañ lien bu baax parce que Ama bu muy bëri ak Kéwal dafa taxaw officiellement 2STV ne yàlla naka suñu yàlla na yàlla may ndam Modja. ndeysaan bu dul dara ñoo bokk si Kanté. chaque jour maa ngi déggante ak ñoom di nekk ak ñoom xëy na affiché wuñu ko. mais ñu ngi koy dund si biir quoi. loolu kon nag yow jàpp nga ne wala warula mën a boole. ñoom daal sama ay nit lañ te bu dul dara itam Ama yaayam. lébu gi la quoi. waaw. parce que loolu bi muy bëreeg Malick Niang laa si xam lu bëri. si la gars yi wax lu bëri même kii di Birame Gningue doon na ko wax nee na combat bi daf ko xaw même bi muy bëreeg Modou Lo sax Ama. Birame Gningue mu ngi koy wax mu ne dafa xaw a kii parce que relation yu mu am ak papay Falaye père Falaye. papay Birame Gningue. waaw moo doon ménagère Falaye Baldé. voilà donc mu nekk loo xam ne d'accord loolu am na solo kon daal jàpp nga ne. Birame Gningue nag. ci écrit yoom ñii la ko ñëw dañu ko xamee. écrit yoom gii la nekkoon. écrit yoom. ci la ko xañ ne gars yi récupéré bu ko parcelle. léegi ñii la nekkoon. waaw macha allah. jàpp naa ne war naa mën na jàppale ñii ba léegi nag ci làmb bu fekkee ne. war na mën a jàppale ndox yi bàyyiwul yoonam. waaw ci yoon daal war na jàppale ñii. normal. d'accord kon jàpp nga ne Franc adversaire bu logique la ak kan par exemple. Franc sama adversaire la. waaw. Lac Rose amul combat dañu war a bëre. Lac Rose Zarko combat ba Bébé Diène nee nañ dafa yàqu. waaw dañu war a dugal bëre parce que tam vraiment. même combat bi yàqu nii làmb daa waroon na kii combat yu yàqu nii normalement ci yoon. kii waroon naa mën ne tey am na nu mu doon demee normalement combat bi kii war na ko ku mel ni kii mën na ko. ku mel ni kii bëre volontaire ñëw taxaw na mbay gu kaa ñu bëree jox leen ma ko saa mu wàcc. bëkki démb laa ji la fa jógee. ci dugub ba daan ko. waaw kon mbay gu ji war koo mën a bañ. non neexatul bañ nag. parce que daam seen daam double moteur mu ngi dem mu ngi si yoon. Assane loo xalaat si li Abdou Bakhoum wax. waaw man moom combat bu neex rek laay dund. waaw man moom lu neex amateur yi rek. ci laay dox. ci ngay dox te yow da nga xam li neex amateur yi. waaw mais jàppoo ne moo jotee boo ko doon dox koo koy jox yow mi xam bagage yi adversaire moo ko Franc nee na